xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mame Mactar Gueye Jamra te ku personnalité publique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay kàddu daal di jàppal bu baax a baax tànk waa nguur gi ginnaaw ba ñooñee démb ci seen conseil des ministres xamalee sénégalais yi que ne dañuy amal akub réforme daal di koy jëmale ci article 319 bu code pénal daal di koy jëmale ci góor jigéen yu daal di nekk ci réewu Sénégal si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Mame Mactar Jamra ne gouvernement bu Sénégal ci luñ daal di teg loxo góor jigéen yu dul jeex ci réewu Sénégal te li ni mel daal di sabab mu daal di rëmbee réew mi yëpp daal di nañu jël ay mesures daal di koy jëmale ci góor jigéen yu daal di nekk ci réewu Sénégal te moom mooy que ne dañoo nama daal di modifier article 319 bu code pénal numéro 65 60 bu 21 juillet 1965 nee nag ci coppite yooyee gouvernement bu bees bi nama daal di andi jëmale ko ci article 319 dañoo daal di préciser foofee bu baax a baax acte de contre nature waaye tamit dañoo daal di jël ay daan daal di koy teg képp ku fi daal di doxal asandaawu góor jigéen ak képp ki nga xam ne tamit da ngay daal di financer ay góor jigéen wala kuy détourner ay mineur wala ay góor ngir daal di leen di def góor jigéen. kii di Mame Mactar Jamra daal di wéyal ne loolee gouvernement bu Sénégal daal di amal nag akub jéego la bu am solo bi nga xam ne day daal di uyu ji proposition de projet de loi bu mu dugaloon biir assemblée nationale te ñu jëmale ko ci liñ dippee criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal. ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi amal nañ akub jéego bu am solo jëmale ko ci xeex góor jigéen ginnaaw bañ jëlee ndogal démb ci conseil des ministres ne dañuy daal di modifier gën a daal di leeral article 319 bu code pénal ci bu ñuy daal di waxee ay acte de contre nature jëmale ko tamit ci ay góor jigéen ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.